lan bi ku mbooloo mu kenn mësta gis moo génn ndiki démb ca Ndakaaru njaay ngir tertu suñu gaynde yi Allah Vox Populi moo ñu ko xamal. stade yéene kaay na yëfu dof mbooloo mu rakkaaju mbooloo mu débordé ay nit ñu bëri bay tuuru moom la ñu gis foo ko natt rek yow xamal na weesu na ko. mbedd Ndakaaru yi diggante aéroport ba palais juróom-ñaari waxtu moom la ko gaynde yi def. Sud Quotidien moo ñu ko xamal ndax xamuñu fu ñu jaar foo xool hay bopp doomu aadama la fa ñoo ñuul kukku noo démb Ndakaaru la fa xam yow fa ngay foog na sax yàlla ji fa doon taw hay nit teet bi Sénégal amee ba léegi mbooloo ma génn Ndakaaru mësu faa génn mës ta xam source a yéene kaay na ko loolu mooy teertu ay gaynde mbara wàcc ndax fa ñoo handil coupe bi sénégalais fa ñoo bég fa ñoo kontaan fa ñoo sawar fa ñoo tàqalikoo laa wax ak seen sago léegi ko yéene kaay ne nit ña fañ doon wala ngaan démb Ndakaaru Vox Populi ne 1h30 lañ yegg palais ci ñoo xam ne ca 4h lañ yegg si waaye xam na sénégalais yoo xam ne suba teel lañ génn ci mbedd yi di leen xaar lekk ñu naanuñu yëguñu coono daw topp gaynde yuuxoo yi drapeau yi kaw garab yi kaw étage yi kaw oto yi kaw moto yi gaynde yi tamit nekk ca kaw oto ya di leen yëkkati loxo askan wi di yuuxu ñii di xëm ñii di daanu ndax mbégte gu kenn xamut fu mu toll ba tax tey mbooleem yéene kaay yi photo mbooloo mu bari photo gaynde yi ak kubba moom ngay gis yow fa ngay xéemu déem fa ngay jaaxle ndax lii yëpp ay doomu aadama la mbooloo moo xam ne ci gàttal sénégalais yëpp fa ñoo génn démbu Ndakaaru lépp ci mbooloo moo xam ne fa ñoo dajaloo carrément catégoriquement totalement entièrement sincèrement ngir sargal gaynde yi ndax liñ leen defal fa rëy fa ñoo féexal xolu sénégalais yi fa ñoo bégal moo tax askan wi bégal leen ba tax exclusif yéene kaay ne macha allah mu faram fàcce ko leetar bu nekk mu jox ko aw tur Tribune yéene kaay ne li mat a seetlu démb mooy ne gaynde yi fa ñoo dajale askan wi yëpp ñu nekk benn yaw seetal Macky Sall mu taxaw ku jëg politique gi taxaw ci wetam askan wi taxaw seen wet lii football rek ko mën Direct News na ko loolu mooy magie football fa bëri doole xolal Macky Sall ngi nii taxaw Barthélemy Dias ci wetam Khalifa Sall Déthié Fall réew mi yéene kaay na ko yokku ci Mamadou Lamine Diallo tekki Abdoul Mbaye Ousmane Sonko sax démb ci lañ mës a dégg mu félicité Macky Sall tuddee ko sax président de la république guléet nag l'évidence yéene kaay na ko ma yokkal leen ci Pape Diop Bougane Gueye Dany Bamba Fall Mayoro Faye ñoom ñëpp ña nga woon foofa Sonko nag démb ma nga woon Poroxaan moo tax ñëwut waaye ay farandorom waaye yeewi askan wi ña nga fa woon wuutu ko fa réew mi yéene kaay na xam na fu ñu toll réew mi mooy hëpp doole yenn parparloo yi laas yéene kaay ne askanu Sénégal it delloo na njukkal gaynde yi wax dëgg yàlla ndax mbooloo mi génn démb ñoom ñëpp bañ juddoo ba léegi musuñ koo gis te coupe d'Afrique bi muy am ba léegi sax mbooloo mu bëree nii yaakaaruñ ne am na ci benn réew bu ko mës a jël ba tax Dakar Times ne gaynde yi merci libération na man faa koy wax ci olof jërëjëf ndax ñun Sénégal gii lañ bëgg gu nekk ci mbégte njiit réew Macky Sall bañ ko joxe kuba ba pare fa leen a wax ne ndam lii Sénégal yépp ko moom moo tax tey ñun ñëpp a ngi fi dajaloo ngir teeru leen te bu leen dara métti yéen gaynde yi tey ci talaata ji bu ñeenti waxtu jotee faa leen di dalal man Macky Sall ca pale ba yéen ak seen jabar yeeg njaboot gi ak staff bi su boobaa nag ci lañ leen di neexalee laaj bi nag mooy Macky xaalis la leen di jox wala ay kër wala lam li ci kanam raw li bët Kalidou Koulibaly na ko président gis nga lii ñun fañ koo digoon sénégalais yi lañ leen digoon nag andi nañ ko kon ku baa ngi ni Augustin Senghor ba tey ci libération na 2019 bi ñàkkee askan wi fa ñoo waxoon ne bu leen découragé Bougane Gueye Dany ne Sénégal rek nag moo am ndam maanaam ci gàttal ndam li kenn moomut ko ku dul sénégalais yi Ousmane Sonko mel ni ku naan ko man loolu laa xam di moo tax ma félicité gaynde yi askanu Sénégal ak ki jiite askan wi muy Macky Sall ndax lii du wàllu politique de déedéet képp ku bëgg Sénégal te muy dëgg ci yow war ngaa wane sa mbégte ci ndam lii Macky Sall ne gaynde yi kay fañ ñoo bégal kàddam yaa ngi ci lii quotidien Direct News ne gis ngeen Sénégal bu ñu àndee nekk benn dara jombut ñu lu ne mën nañ koo def Walf Fadjri yéen a kaay ne Aliou Cissé mi gaañi doon attaqué tey ma wax leen ay jaloorem yaw seetal fukki ndam ak benn la am ci Coupe d'Afrique juróomi match nul ñu mbuqi ko ci ñaari yoon gaynde yi 2002 yi nag ñoom El Hadji Diouf ak Fadiga ak mboolem ñoo xam ne fañ doon attaqué Aliou Cissé di ñaawlu doxalinam tey ñoom ñëpp d'accord nañ nangul nañ ko nekk ca gannaawam Sadio Mané nag ak Mendy ñoo doon avocat yi Aliou Cissé yi Gana Gueye ci lay si ko yéen a kaay ne man Sadio Mané fa mel ni rakk la ci man mooy kilifa équipe bi maanaam mooy suñ Messi wala Chris loppi na man li ma gis nii yëfu dof la ci mbooloo faa jommi Saliou Ciss ne 2017 fañ doon jooy 2019 fañ doon jooy 2022 tey ñu ngi nii di jooyaat waaye jooy bi jooyu mbégte la de buuru Maroc président Éthiopie Tchad Ségolène Royal Didier Drogba Zinedine Zidane Oumar Sy acteur la fay suyee ay film ñii ñëpp félicité neen Sénégal sunu lamb yéene kaay na ko ba ci mbër yi sax di Boy Niang 2 Tapha Tine Gouye Gui Lac 2 ña ngay wane seen mbégte Vox Populi ne hee gaynde yi def leen ndànk na yëf yi jeex a gudde fa ñoo bëgg ngeen yóbbu ñu coupe du monde te Égypte moom ngeen war a dajeek ñaari yoon réew mi yéene kaay ne juróom-ñetti doomu aadama nag lu mu tuuti faatu nañ niki démb bi ñu teeru gaynde yi source a yéene
yéen a kaay na ko bu ko wàññi ëpp na ko ñaar téeméer ak ñeen fukk ak juróom benn ñoo ci am ay gaañu-gaañu la ca dee nag bëri na yow seetal am na ñaari dawarkatu jakarta fañ cee dee ak juróom-ñaari nit ñoo xam ne oto fa leen a mbëkk ñu dee ak ñaari nit ñoo xam ne fa ñoo kontaan seen xol ya taxaw arrêt cardiaque ñu faatu am na tamit benn oto boo xam ne fa cee tàkk te lu ko jiitu ni ki bërki démb diwaanu Matam xam na ab ndaw lu fa dee fukk am fa ay gaañu-gaañu ñeent ña nekk ca diggante dund ak dee seen oto bus ba moo daanu woon Thiès am na ko fa faatu Daara Jolof am na ko fa faatu xale fukkaat ak ñeent laas yéene kaay na ko xaaral faala ci yokkal jeexagut diwaanu Kaolack ndangaan ñoom it am na ko fa faatu diwaanu Mbuur xam na ko fa faatu Ayra Laawa am na ko fa faatu te suñu waxantee dëgg jël coupe d'Afrique baax na waaye dee yii baaxut de te nag ndam jarul ko de bakkan moo gën fuuf coupe d'Afrique l'observateur ne dëgg la naam Sénégal jël na coupe d'Afrique bi waaye taxut réew mi jafe-jafe yi ci nekk jeex léegi coupe d'Afrique bi jeex na feetu nañ ko teg fële te liggéey réew mi yow seetal jàngalekat yi ñi ngi geraw njàng maa ngi nar a yàqu ñaari député yu ñu tuumal ca mbiru trafiqué passeport diplomatique ya tey lañ war a jàkkaarloo ak yoon naka noonu soxna yi nga xam ne fa ñoo wax ne seeni jabar lañ te duñ seen jabar loolu it fañ ko war a lijjanti ñu ne déete waayeti dund gi mi ngi gën a yokk fay cher ndax fi mu toll ni suukar fa yokku te suñu waxantee dëgg coupe d'Afrique taxut biir yi fees de wala dund gi wàññeeku xam polo rek Sénégal jël ndam la kon pom yi jeex na fa ñoo war a jublu ci jafe-jafe askan wi saafara ko